94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Bougane dimbali ñu ngir yàlla sénégalais yi nee nañ sonn nañ ci yow li ngay wax amul bopp amul génn daanaka li ngay wax saa su nekk bis bu yàlla sax xanaa doo toog di càmbaraat say wax xanaa amoo ab conseil boo xam ne nii dina nekk sa wet boo waxee ba nopp mu delloo siwaat la man da wax dëgg yàlla man sa entreprise yi man ni nga leen man da ñi nga jiite man wax dëgg yàlla man xaw ma loo leen jiitee daal sénégalais yi moom jaaxle nañ ci moom man daal ni nga jiitee gars yi wax dëgg yàlla sénégalais yi daal jaaxle nañ ci trop parce que yow lu ñor nga wax lu ñorul nga wax te yow li ngay wax nit ñi mënuñu koo xam noppalal sa bopp voilà ñii boo leen yéeneeg boo leen yéenatu boo leen yéeneeg boo leen yéenewut ñoom 50 ans danañ fa toog te xam naa ne yow moom yow moo xam ñu wax la ko wala ñu bañ la ko wax moo xam sa conseil wax la ko moo xam ñu wax la dëgg ñu bañ laa wax dëgg Sénégal gii doo ko gisee parce que nit ñi tamit duñ ay jaayil dofuñu voilà nit ñi duñ ay jaayil dofuñu yow nag bu fekkee da ngaa yor sa télé ak sa rajo wala am sa waxukaay ak sa moyen de image bu la neex man ngay génn chaque jour waaye boo génne ñu ne ñu ngi fi rek voilà moo tax noppalal sa bopp ndax li ngay wax dëgg fa yàlla sénégalais yi ci boppam ñoo maar ci yow xam nga sax bari na ci ay site internet yoo xam ne sax pare nañ ci say mbir quoi waaye xam nga man sax voilà man daanaka gars yi ñoo may wax naan di ma envoyé vidéo audio wala xoolal sa waa ji li mu waxati nangam du sama waay du sama dara voilà parce que lii problème bi mooy moom ci jëmmi boppam li mu bëgg mënul nekk am réew bu fekkee da nga faa am dara yow nga ne yow chef yow maanaam patron nga daal voilà yaa ngi incarné am nga xaalis ñu bari sax dañuy wax ne maanaam amoo xaalis voilà gars yi moom nee na amoo xaalis gars yu bari nee na sa waay amoo xaalis voilà da ngay incarné rek dox ci maayu nit ñi nii rek voilà yor ay oto te kenn du ca nekk loolu yëpp fii gis nañ fi ay nit ñoo xam dañuy loué ay oto fii comme neex mën ngaa dem loué ji convoi voilà loué sa convoi jël sa essence loolu taxul nit ñi gëm la taxul nit ñi bëgg la loolu nekkul loo xam ne maanaam image bi ngay wan nit ñi ñoo ko soxlawut fi mu toll réalité yi mooy ku bari xam-xam lool dem wax wala nga dem wuti ji xam-xam lu jëm ci wàllu pétrole bi zircon bi gaz bi nga indi ci xam-xam yu wóor te leer nga teg ko ci table ji ni réew mi fii la war a jëm jeunesse bi kaay leen ma wax leen xam-xam bi nga xam ne ni moom ngeen soxla ndax fi mu toll ni jeunesse bi loolu képp lañ soxla waaye toog fii naan Sonko Diomaye wala gouvernement bi wala bañ fi toogee ba léegi dëkk bi daa méttiwul nit ñaa ngi liggéey bu baax ku liggéey da ngay am business bi fi nekkoon ngeen nekk ci business boobu di am xaaj boo xam du ngeen xam fu mu leen di jaar business boobu la ñuy fatt buñ ko fattee nag faaw ngeen di baw voilà loolu ala kulli haal dafay am parce que dafa am ñoo xam ne nii dañ fee nekkoon rek si lépp di dox duñ xam fu muy jógee waaye ki nga xam ne dafay liggéey guddi ak bëccëg li muy liggéey mi di ko jëriñoo Bassirou Diomaye Faye nekk fee keneen nekk fi la yemale parce que moom chaque jour saa su nekk gëm na ni moom bu liggéeyee dina am te bu liggéey bu amee dina faj ay soxlaam duñu am problème boobu ku fi man di toog am xam-xam bi seen yoon nekku ci waaye koo gis muy toog muy dox wala nekkoon ci yoo xam ne yam chaque jour bis bu yàlla sax mi ngi bëgg gouvernement bi daanu waaye bu soobee yàlla gouvernement bi du daanu de ndax sénégalais yi leen fi teg xam nañ bu baax a baax ñeen fi teg ñan la kon noppal leen seen bopp li ngeen di incarné ak li ngeen di jaay soxlawuñ loolu bu ngeen amee xam-xam daal am lu ngeen indi ci table ji teg ci table ji dem leen ngeen wuti ko muy lu jëm ci wàllu sirkan bi ak gaz beeg yooyu noonu loolu day wane ne maanaam amu leen xam-xam parce que li ngeen di wax ni dafa yomb dafa terre à terre topp ci ay nit di wax rek wala ñu ne kooku xam-xam am na xam-xam loolu lan mooy xam-xam loolu koy yomb na nekk ci ñaari nit ñoo xam ne bi ñu toogee léegi yëggul di wax lu la neex lu la saf ndax yow am nga moyen de communication am nga foo waxee yooyu noonu mais loolu yomb na dëgg fa yàlla loolu moom yomb na moom voilà li ñu gëm daal mooy li nga xam ne moom xamagun ko xam lu jëm ci wàllu zircon lu jëm ci wàllu gaz voilà matière yooyu xam mi ngi ci réew mi te mi ngi commencé suqaliku ñu ay borom xam-xam ñëw di ñu ko xamal voilà ñu ci ubbeeku ñu créer ay plateau yoo xam ne voilà ñu lay déglu voilà loolu xam nañ ko waaye nekk ci nit di wax ci ñooñu voilà bu tayee nga génn bu subaa nga génn sa sortie yi amul benn njariñ nit ñi toppatuñ la kenn bëggatu la nga jàpp nit ñi fi mu toll nit ñi ngi sag képp ku la koy wax da lay nax wala boo nga def sa bu fekkee loolu gëm nga duggal rek ci marché bi voilà laaj voilà wala nga def say voilà
say reportage yabala say gars yi ci terrain bi nga laaj ba xam fukki nit yu mat doo gis ñu topp la parce que daanaka mën naa ni li ngay wax dafa terre à terre ci ñoom ñëpp xam na ni yow li ngay wax amul bopp amul genn lan lay toppee yow ku lay jox Sénégal an man njàng nga am bu lay joxe Sénégal yor naa rajo yor naa télé am naa fu ma mën a waxee rek lu ma neex wax lu ma neex nit ñi dañ lay jay di la nax xam nga fii xamewun ku ñuy jaay ak ku ñuy wax dëgg nit ñi danañ la wax dëgg gis nga ñun ñii nekk ci internet bi di la wax li nga xam ne ni mooy ak dëgg loolooy dëgg nit ñi bëgguñu la voilà lii ngay wax nii moo tax bëgguñu la te chaque jour saa su nekk yaa ngi gasal sa bopp loo xam ne ni mënoo koo xam parce que saa su nekk saa soo waxee nit ñi di la gën a bañ yow heure boo génnee wax rek wala fukki nit bëggoon juróom-ñeent ñëpp daw nañ bala fa voilà loolu nag xam naa ne doo ko mën a xam mais après ci kanam tuuti da nga ko xam voilà ci kanam moo tax gars yi bëree bëri dañ doon wax naan maanaam élection yi wala lu man di am bu ñëwee bu fekkee da nga ciy jéem a bokk nañ la bàyyi nga bokk rek bu boobaa ba faaw rek nga xam yow yaay kan ak fan nga féete Sénégal yi mais mënu goo koo xam voilà yow chaque jour saa su nekk boo génnee li ngay wax dafay tàngal nit ñi voilà soxlawul topp ci ay nit di wax voilà loo xam nga wax loo xamul nga wax yow doo jéem a indi benn argument doo jéem a indil dara Sénégal lu dul rek chaque jour saa su nekkee yaa ngi xool sa gars yi noo leen mën a voilà suuxale voilà ba bañ nañ ko ba maanaam sa télé bi sax plateau yi ngay def gis nañ ni gars yi fa nekk sax dañoo bëgg a yàqal ñi fi nekk parce que la ñuy wax ñoom it amul bopp amul genn bañ tudd leen télé dof yi nga xam ne Sénégal gi yëpp boo nee télé dof yi fi seen xel di njëkk a dem mooy télé Bougane bi voilà loolu yëpp c'est parce que lan la lépp yow yaa ko voilà moo tax nag wax dëgg yàlla du ma yàlla te ñaanalu ma la ko waaye yoonu yàqule boo ci jaaree kenn mënut a tee rek nga yàqule voilà yoonu yàqule waaye nag bu fekkee da ngaa jaaraat boo ko bëggee defaraat pour nga jaaraat ci yoonu defaraat ko dafay gaaw mais bu fekkee nag da ngaa bëgg a jaar ci yoonu yàqu rek chaque jour yaa ngi yàq te doo xam ne yow yaa ngi yàq da ngay dem ba maanaam yow da ngay jékki-jékki rek voilà la nga amoon dootoo ko am muy gën di wàññeeku di dem te loolu yëpp yaa ko teg sa bopp voilà bëgg politique bëgg a doon politicien loolu wala bëgg a jiite réew mi jurul di génn yenn sorte yi di wax n'importe ba sénégalais yi xam ne yow li ngay wax nii daanaka mën naan jërul dóore sa doom wax dëgg fa yàlla ndax sénégalais yii dañ dut ay jaayil ay nit lan ay sones bu yeewu xam bu baax a baax li ñuy def moo tax ñu jël Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye teg ci sunu kanamu réew ngir ñu ñuy liggéey li ñu bëgg voilà léegi nag loolu yow àndoo ci wala nga jéem a xool laneen loo def wala nga jéem a indil sénégalais yi lu jëm ci yeneen lu ñu xamut wala yow nag yaa nga nekk ci li nga xam ni moo gën a suufee chaque jour yaa ngi nekk ci ay jàmbur di wax ci ñoom loolu sénégalais yi soxla wuñ ko voilà moo tax nit ñi fi mu toll dañuy wax ne est-ce que kii mooy Bougane mi ñu daan présenté est-ce que moom la dañ koo bëddal dañ koo sensé wala lan la lu xew voilà lu Bougane bëgg réew moom dañ koy jot noonu ci kuuta noonu rek da ngay wax rek wala non du noonu jamono bu nekk ak ña cay xew ak ña ñuy bëgg ak ña yor réew ma yow lii du sa jamono ba 50 ans du sa jamono voilà parce que fa nekk ba nga tollee sa jamono ñu naan Bougane